فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن yow da ngay jàng man dama laa bëggoon a wax nga déglu Mayende. أولياء فالله هو الولي ويحيي موته على كل شيء قدير. waaye Njoko Njal maa ngi leen di doon ma fay Njoko Njal baa leen gi ne baa jam som kañ. وما اختلفتم فيه من شيء فحكم إلى الله ذلكم الله ربي. weeru koor ma nekk la nuy danga koy fay waay. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا. nii sax ngeen di def bu weeru koor jotee ngeen yor seen kaamil alquranul karim yi ak seen xasida yi te daaw leen jàng mukk affaire yi sensibilisation yi bay leen ko waay. إن الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا. dangaa bon kay mu yor téere bii di jàng te xamu si dara xaaral sax ma toog nii ana sees gi sax xaaral sax man ma toog. yow nag wax ak yow jot na ko ah. dafa demoon. booy damaa doxantu ji woon waaye. xanaa tey wooro. waaw ma tax yi woon ko. sa géej bi mu tax nan la ni. kooku du sa affaire. kon yow daal jàppee ko nii rek saa bu xëyee nga génn baax na. ay yende la waay. kooku yende. waa Ngor. oh yende nam naa la. maa la raw. waaye boobu ba léegi maa ngi lay bëgg a woo. ba jàmmala téye. dama laa bëgg a yónni. si sëñ Cheikh Fall Mbawar. dafa am lu ma gënt waay. damaa gënt jëblu si moom. loolu nag laa ko bëgg a yege. demal ma sa sëñ Cheikh Fall Mbawar. nga lijjantil ma téléphone am waay. nee ko dama kaa bëgg a jëbal sama baay ak saa ndey ak man ak yow ak xarit yi gën. ay yàlla waay yàlla waay. xoolal dama naan ko dama bëgg a jëblu si yow bu ko defee nga jëblu ma jëblu saa ndey jëblu saa baay jëblu ma jëbal ka xarit ak sama lapin yooyu. waaye kon sëñ gi dana kontaan bu ko defee dama koy nax. ay Ngor ci weeru koor lañ nekk. dañ koy teg diir bu koor gi jàllee ñu dem fa nu nekkoon. waaye dana waay waay yow lii moo tax ma bëgg la waay. yàlla bëgg naa la nag bi lay bëgg naa la waay. bàcc Ngor jigéen bi bëgg naa la. tey boo gisoon mbaqal gi ma def xam nga mbaqal caaya waaye mbaqal caaya laa def yaa de. Ngor luy mbakkal caaya. mbakkal caaya. yàlla nam naa la waay. yow góor gi mënoo ragal yàlla ginnaaw rasul sànq ba tey may dig ngay wax rek nga yaakaar ne yow nekkuñ ci koor leen ne ragal yàlla tuuti naxu sëriñ bi de mais sa bopp ngay nax yow. émission ragalal yàlla maa doo gën a koor